ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonné su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. ñi ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm ci King Taalif di leen wax saa yoo leen seetaanee ba noppi amee leen vidéo bi soo abonné wutoon nga abonné tey partagé ngir King Taalif gën a jëm te kanam. tey nag histoire bu doy waar lañ leen di indil di ñaan ngeen topp ñu te diglu ko ba mu jeex. kii dafa doonoon benn waay joo xam ne dafa doon jàmbaar ju nangoo liggéey lool waaye nag ak njàmbaaram foo ko takk weesu na ko. liggéey moom bokkut ak moromam yi nga xamante ne dañuy toog ci gaaram place yi duñ nangoo liggéey musta nangoo bokk ci loolu teel a xëy di guddee wàcc tëdd nekk ci boppam. waaye nag am na benn xale boo xam ne da koo gisoon mu doon mbokkam mu daal di koy bëgg bi mu bëgganteeg moom nag li mu amoon mébét mooy mu daal di koy takk waaye waxoon na ko xale bi mu daal di koy nangu. ay woy juróom ak ay mbokkam ñu ci bari xam ne kii la bëgg te xëy na lii ay mébétam mooy mu takk ko. loolu waral lépp loo xamante ne am na ko lu ci bari muy jël ci alalam jooju di ko jox ndax jàpp na ne moom lay takk. waaye nag bi nga xamante ne dem nañ ba mu yàgg moom waa jii nii daal di dogu ci ne dafa daal di bëgg a takk ndaw si. jamono boobu nga xam ne moom la daal di dogu ne dafa daal di bëgg a takk ndaw si am na seen beneen mbokk boo xam ne dafa daal di jóge bitim réew daal di ñëw gis ndaw si waa ji bëggoon a takk mu daal di koy bëgg. waaye nag bitim réew gi mu jóge ak alal ji mu gis ak oto ji ñu gis yi mu gis muy dawal ak yooyu tax na mu daal di soobu boole kee ak kii. jamono boobu nag kii nga xamante ne mi ngi Sénégal doon jàmbaar gi nangoo liggéey mi ngi góorgóorlu kem kàttanam ngir takk kële waaye mu doon ab jamaale bu metti. ay woy juróom ak ñëpp daal di mujj daal di koy wor daal di koy may ki nga xamante ne moo nekk bitim réew ndax jàpp nañ ne waa ji lu mën a xew dafa doon koo xam ne ku néew doole la te amul dara. jàpp nañ ne mënta yor seen doom jooju ba tax na kee nga xamante ne yàlla dénk na ko alal ñu daal di koy jël daal di ko koy may. bi loolu amee nag mu daal di metti kii nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal te doon góorgóorlu waaye metti na ko lool ba fa metti yam. waaye lim gën def nag mooy daal di gën a takku gën a góorgóorlu gën a nangoo liggéey lépp loo xam ne am na ko mu gën koo dajale gën a denc yàqatul liggéey guddi liggéey bëccëg liggéey suba liggéey ngoon ngir mën a jëmale boppam kanam. waaye mi nga xam ne dem nañ tuuti nag diggante bi yàggul dem nañ ay weer kii nga xamante ne moom lañ jëloon may ko kee alal ji mu doon séentu ca kee wala lim jàppoon ne moom la koy defal lépp lam bëggoon daanaka amul ci moom dara. te kii nga xamante ne mooy moodu bi bi mu nekkee moom Sénégal di dund ko neex ba mu demee daanaka da koo daal di fàtte li war ci moom defu ko te dëkkalu ko foo xamante ne dëkkuwaay ba demee na noonu nga xam ne daal lam doon séentu dara daal di ko ci amul mu daal di dund lu metti foofu. waaye jamono boobu yëpp kii nga xam ne mi ngi ci dëkk bi mi ngi góorgóorlu di liggéey yàlla tàmbali na ko daal di ubbi muy am ay buntu xéewal. mu nekk ci liggéeyam bu baax di góorgóorlu kem kàttanam saa yu nekk yàlla di ko gën a suturaal nga xam ne tàmbali naa ubbi buntam di ko gën a ubbi xéewal gi mi ngi bàyyi ko côté bu nekk mu daal di taxawal ay bërëbu liggéeyukaayam di ci liggéey ba ay mbokkam ñëpp ñu xamee woon ne kii jàmbaar la waaye xéewal yomb ko woon gis nañ ne xéewal googu mi ngi koy tàmbalee daal di yomb tàmbali di bari ci moom lool. kee nga xam ne moom mooy moodu bi dafa daal di mujj may kii nga xam ne mooy xale bi ma bëggoon baat mu daal di ñibbisi waaye bi mu ñibbisee nag ay mbokkam taxaw temm ci ne ko dan la koy daal di may ndax lee erreur la woon rek moom tamit mu daal di réccu lool li taxoon mu daal di bàyyi kii. waaye xale bu góor bi dafa daal di taxaw daan ne du sëy daan ne mukk du ci dal benn yoon ndax ba muy ñàkk amul dara te moo ci jiitu woon da ngeen ko fee bàyyi woon dem gis keneen koo xamante ne moo ko ëppale ba tax ngeen dem ca kon nag moom du ci dal tey benn yoon. daal di dem takk keneen koo xam ne sax kooko du mbokkam waaye ku baax la te jullite nangoo jaamu yàlla nangoo sonn ci moom lool.
ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bee di réccu topp ci ginnaawam sonn ci lool fexe yu nekk mu koy def ngir bëgg a sëy ca kee waaye kee moom daal di bañ rek. kon lii liñ ci mën a jàngate mooy doomu aadama bi kum ci mën a doon wërta daal di bëgganteeg nit dem ba mu yàgg ngeen waxante ay kàddu yoo xamante ne gisoo dara lu ñaaw lu tax nga war koo dindi nga daal di koy bàyyi daal di dem ci keneen daal di koy wor. am saxul ñàkk saxul man nga gis nit mu am alal lool nga dem sëyi yàlla xañ ko alal ji nga gis nit mu ñàkk lool nga tax na nga ne doo sëy ak moom sunu borom jox ko alal joo xam ne su fekkee alal rek nga doon wër réccu mën na la caa fekk. kon nañuy sëy te yàlla tax te bañ di sëy ngir intérêt. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fa dox ba nax baa ñépp dégg na ma.